Khalifa Babacar Sall dee ngi roñ ñi ndànk jëm ci tànki président Macky Sall bés bi le journal man Khalifa ngi avancé fas yéene nag bokk ci dialogue bi Walf Quotidien naan ko déet Khalifa Babacar Sall kay dañ ko nar a ba max ci tànku président Macky Sall las yéene kay naan man Khalifa Babacar Sall ci boppam ay ñoñam ñoo ne ko demal wuy ji président Macky Sall ndax nag Sall doyew la leen lu ay wuy ji président Macky Sall dafa woote Khalifa Babacar Sall nag damay waxtaan ak sama base yéene kaay bi naan man Tamba nee na ko demal Pikine nee na ko demal te naan kon fexeel ba boo fa génnee bul ñàkk sañ-sañu woteeti ci réew mi moom kay Khalifa ci biir liste yi lañ bëgg a dégg fi mu ne Khalifa xew coow li xaafa ndax ca wooteeg dialogue ba nag dafa mel ni ay ñoñam ñoo ci njëkk wuy ji base bu Khalifa Babacar Sall naan kon loxo bi la Sall taral Macky laay wax de yow Khalifa Babacar Sall téye ko Alioune Tine naan loo ci manti dégg dialogue bi dëgg-dëgg moo mën a génnee réew mi ci guuta bu ñu ne Tribune yéen a kaay naan man Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall moom président Macky Sall nag daf leen tegal ab dialogue deal boo xam ne lépp ci tànkuk seetal leen ñoom nag ñooy choisir président Macky Sall nag teg leen gàcce ci digg réew mi humilier leen wala it ñu ànd ak seen torox tànge dem muy ji amnistie bi yéen a kaay bi dee média bi naan man te mboo moytuwul nag gàcceeg mu dem ci président Macky Sall bi nar nañ ko fee gis ndax coordination bu taxawu Sénégal nee ñu dañuy dem wuy ji président Macky Sall Tribune naan kon dialogue gàcce waay Alioune Tine ci le quotidien mel ni ku naan déet dialogue bii moo mën a génne réew mi ci guuta Tribune yéen a kaay naan kon duma ca den dialogue gàcce la talal la loxo nag ngir nga ñëw ngeen waxtaan waxtu woo xam ni ma ngi lay wiiri jaari ndaari ku yëngu ñu téye ci réew mi ku manifester ñu ni la du am di sànni nit ñi grenade lacrymogène di toroxal askanuk réewum Sénégal mel ni ku jàppee askan wi ñu dul nit naan laan mënoo nekk candidat nga naan maay seet ba pare naan nit ñi dama leen woo ngeen waxtaan Mamadou Badiane bu grand parti ci Tribune yéen a kaay naan Sall daal dafa mel ni dafa respecté wul nag askan wi bu taxawee naan ci ñu nangul dialogue si ku gedd sa yaay ay yeb askan wi la Tribune ne ko may ma rek mu ñëwaat dem wuy ji président Macky Sall mooy toroxal sa bopp te diggante bokk ci élection ak toroxal sa bopp yaay choisir ma waxati waaye nag coow la mooy bokk ci élection ci yeen anam ndax xaaf ak Karim Meïssa Wade nag seen loxo na mu diise woon ba tey ma nga ni gann L'Obs naan man Karim moom pare na pour wuy ji xaaf daal fi mu ne mooy déglu ay ñoñam suur su aane ba démb Karim moom nangoogul woon L'Obs naan kon sama wax du deñ Karim nangu na suur su aan naan ku dem wuy ji daal xaaral ni président Macky Sall lii la fas yéene waxtaanee muy jéggal Karim Meïssa Wade ak Khalifa Babacar Sall waaye tam yëraat système parrainage bi waaye nag suur su naan man attention parrainage bi kenn du ko dindi ci réew mi de te la muy wax nii wii nii noog nag soo moytuwul mooy suuf si nar a xajamal ci rek dialogue bi ndax nag Sall du teg dara suñu loxo tànk procès yi nga xam ne soob nañ ci Ousmane Sonko mu sakkan lool jeexagul le témoin yéene kaay naan man booba dialogue a neex dialogue boo xam ne ñay waxtaan seen biir ñëppi tëxa ña ca des muuma pëccëxoo am te ne sabar gu tas déggoo wunu ci façon ba ñuy tënkee dialogue ba déggoo wunu ca la ñuy waxtaanee déggoo wunu ca nit ya nga xam ne ñoo war a superviser teg dialogue ba mu normal déggoo wunu ci yenn anam ak kañ la dialogue bi di am diggante Alioune Tine ma nga xam ni ma nga naan président Macky Sall tegal dara suñu loxo dalalal suñu xel ba ñu mën a wooteel la dialogue bi ak bennoo bi nga xam ne taaral na dialogue bi ba noppi te pareegul observateur yi seen xel yi di lamber di dute le témoin yéen kaay naan man fekk opposition boo xam ne amuñu kóolute société civile boo xam ni xaajaloo nan ba ne ngalañ yéen kaay bi naan man fii la réew mi tollu fi mu ne dara doxatul ci réew mi lamp yëpp fay booba lee fa yéen kaay ma ngi naan man Idrissa Seck day mi ngi ci guddi gu bër sa tagul moom ndaamal Kajoor nag weexoo ñuuloo moo ko yóbbe njombeli majorité bi moom nee nan ko acca opposition bi naan ko bul yegsi Idrissa Seck nag ñàkk bépp crédibilité lee fa yéen kaay naan man booba ma nga dal ci kaw Ousmane Sonko di diiranteeg moom mbagg Ousmane kon xar yeyam turwaay yemunu njëkk Mamadou Gaynde Badiane ci Tribune yéen kaay naan weexoo ñuuloo lii mooy payam Idrissa Seck dem na fekki président Macky Sall te xamoon na ni bu demee lii moo ko ciy fekk bu bëggee dellusiwaat tey jii mu bëgg a dellusiwaat ni faax ci l'opposition bi duñu ko nangu Mamadou naan Idrissa Seck daf ñoo gàcceel ñun opposition bi rawatina ñun waa grand parti yi nga xam ne dañu ko ngémboon 2019 yóbbu ko élection présidentielle idi waroon toog xaar yàlla waaye mu yàkkamti wërsëgam dem fekki président Macky Sall lii la cay jële ñu naan kon dialogue bi nag mu naan leen wuy jiw ñu booba Sall ngay séddalee lu ko saf ci réew mi critique yéene kaay ne ma déet assemblée nationale kay la daal di caxat-caxatee Diouf Sarr mu yóbbu FONSIS Amadou Mame Diop ñu war koo yóbbu bitim réew le regard yéene kaay naan maan Sall daal recycler moo ko mën ci réew mi ay ministre yoo xam ne dogotoon nañ leen kottu seen bopp teg fële moom président Macky Sall andiwaat leen jox leen ni direction te sabab gi nag du lenn lu dul base politique bi ci boppam la président Macky Sall bañ a ñàkk te terewul nag am na ñoo xam ne ñi ngi mer ba futtu ndax Sall nag boolewu leen ci séddale gi Tribune yéen a kaay naan maan waa Mbuur a ngay kaas naan président Macky Sall lu tax mësta fal kenn ku dëkk Mbuur ci gouvernement gi 1960 ci jamonoy Demba Diop ba tey Ndeye Roqi Ndiaye ne amunub jëwrin Ndeye Roqi naan te moo ne Mbuur day am na Saliou Samb koo
xam ni président Macky Sall nag mën na koo jël fegg ci wetam waaye ba tey furaas tribune yéen kaay naan man coow laa nga ca pëndub teen ba wàllu dialogue bi mooy coow li lii ko dijee naan man waaye tam dundul président Macky Sall yi Papa Modou Fall njiital sàmm suñum réew ma ngay woo président Macky Sall nag mu lett allié yi mbaa mu firi leen na wax Sall moom candidat la wala du doon candidat di sàkku ci conférence des leaders bu Benno Bokk Yaakaar ñu daal di nag gindi génnee président Macky Sall ci nii wii nii non gi mu nekkee ngir ndënd gi nag mën a samp l'indépendant yéen kaay naan man boobu kàngamu APR yi ña ngay tuñal opposition bi naan leen feñte gaz geeg pétrole bi ci réew mi moo tax ñuy jëfur te kat opposition bi benn feem la am moom moo di jaxase réew mi dëbb ko taal ko ba mar day taali buñ ko deful ña nga noppi kàngamu APR yi naan opposition bi xanaa du ngeen xool leen président Macky Sall nag li nga xam ne def na ko ci réew mi te it pétrole ak gaz bi bés bu tàmbalee jar ngeen xam ni ndaanaa na yor réew mi wala la mu waxoon ci yoonu yokkute ñu koy gis lu ko raw mooy am ci réew mi lu raw PSE daañu ko gis ci réew mi te kat 2012 ak tey ku xippi say gët gis nga gaayu Abdoulaye Diouf Sarr yi naan tournée nationale ak internationale nañ ci soobu fas yéene nag dem ci terrain bi jege askan wi wan leen ay réalisation yi président Macky Sall naan léegi 20% bureau 80% terrain la ñu wootee génn xamal tey xamle président de la république jot na le regard yéene kaay naan man fekk boobu waa gëm sa boppang ca superviseur yu gëm sa bopp yi fukki fan ak juróom-ñaar ñuy daw ci réew mi daje ak militants yi sympathisants yi waaye askanuk réewum Sénégal wax ak ñoom programme tekki jot na la ñu teg ci réew mi fas yéene dundalaat yaakaar ci réewum Sénégal gëm sa bopp naan ku xaddi fi mu ne xaar ñu wan la programme boo xam ni dootoo ko gisati waaye wan la Sénégal goo xam ni di yaakaaru kese la te ndaw yee war a tekki te tekki dafa jot l'observateur naan man ci réewum Sénégal gi day tekki fi dina jafe lool syndicat yi ñi ngi waajal 1er mai ci jafe-jafe yoo xam ne ci wàllu texte yoo xam ni yàgg na ndàmpaay yoo xam ni mi ngi ci réew mi baaxul l'enquête quotidien naan man ñi ngi ciy chantier ci réew mi de fas yéene nag joyanti mbay mi mu ñoŋ le soleil yéene kaay naan man fukki mesure ak juróom-ñeent jël nañ ko ci Dakar Times naan man FMI day boobu ma ngay xam ne ni 2023 bii Sénégal daal mi ngi ci yoon direct news naan man bitim réew booba ñemeetuñu lebal réewum Afrique yi te loolu it loo ci mënti déggit coow la source a naan man coow laa nga ca Ousmane Sonko ak takk der yi mu ne dañ ko bëggoon faat yéene kaay bi naan man boobu le tentative d'assassinat docteur Babacar Niang mel ni kuy teggi prélèvement yi fee naan buñ ko defee yoon gëm ko dina jafe lool ndax na képp koo xam ne teew nga ba ñuy def prélèvement yi da nga waroon xaatim prélèvement yi ñett la waroon doon ñu yóbbu ñaar ci labo yoo xam ni bokkul benn bi ñu teg de côté bés bu weddi amee ñu jëlaat boobee defaat ci kanamu nag huissier la yépp waroon amee maître Moussa Diop ni ci façon bi ñu defee lii jox ko yoon mu daal di koy gëm dana jafe lool l'observateur naan man Sonko moom ma nga ca rek ma nga ca sigi coor di doxal foofee ak di dal ci kaw imam Moussa Samb tribune yéene kaay naan man boobu Kër Massar ma ngay waajal Wally Ballago Seck ni ki ëllëg gaaw ci concert boo xam ne war na dajale waa ndaw Kër Massar yi Abdoulaye Sow responsable ca Kër Massar naan lii laa bëgg dégg de ndaw yoo xam ni dañuy ànd teex may reete gi projet ute xaalis bëgguma gis sama réew ndaw boo xam ni da ngay taali pëna ndaw boo xam ni da ngay caxatee alalu askan wi ndaw loo xam ni da ngay yàq loo xam ni moomoo ko ndaw loo xam ni nekkoo ci yar ndaw loo xam ni nag bëggoo lenn loo xam ne day tax nga jëm kanam ndaw luy liggéey jëmale réewam kanam jëm kanam day laa bëgg a gis moo tax Ablaye naan ma leen di woo ci boobu leen ndaje le témoin yéen kaay naan sécurité gi day mi ngi ci soxna yoo xam ne fi mu ne dañoo sàkku seeni jëkkër yeewi leen ñu bañ bari na ci soxna yoo xam ne le témoin ne ma yeewi ma la ñu dëkkee ak seeni borom kër ndax bëggatuñu waaye borom kër yaa ngooy ca sëy te naan kon duma la yeewi mukk laaj wa mooy lii lan mooy atteem ak lu mën a am mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm